Assalamualaikum warahmatullah. Mbokki Bawol wala mbokki Mbàkke mbokki Tuuba ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di am mbégte lool teew fi tey ñi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi nekk ak ñun ci podium bi def déplacement ngir jëmbal bés bi dama koy teg ci loxo Serigne Cheikh Thioro Mbacké mu jotal ko ñi ci des ñëpp ndax honorable député Fatma Mbodj mu ngi fi, honorable député Say Cissé mu ngi fi, waaye ay directeurs généraux ñi ngi fi ku ci mel ni seen koso seen mi toog jiite cadre de vie feggoog Assane Mbengue jiite Dakar Dem Dikk waaye ñu mën cee ràññee Bassirou Kébé seen HLM seen Aline Kébé tamit teew fii Ahmadou Lo di honorable député di sama naataango député ak ñi ma limul mbokk yi ak li fi jot a xew mu ngi door ci kàddu te rendre ñu un hommage appuyé ci ñi nga xam ne bawoo nañu fii ci campagne bi nga xam ne moo tax ñu toog fii tey di wax ci benn casquette muy casquette bu président assemblée nationale ci genn wàll waaye dañuy préféré jiital casquette bu secrétaire national à la communication wala le militant simple. kon Serigne Modou Tall Serigne Abdoul Ahad Gaye Serigne Mbacké Thiam da leen di ñaanal yaare la xaarale leen aljanna firdawsi te ci waar wi ñu nekkoon ba jële ci seen bakkan nga xam ne nekkul woon lenn lu dul dox ci yittey askan wi ak li ñoŋal réew mi mën nañu am njort lu rafet ci ñoom waaye ab sas la ndax bu ñu dajee ñoom yow man xiyaam waruñoo sëkk te li ko mën a indi mooy idéal bi taxoon ñu doon xeex ba di fekk leen ci loolu ñu bañ koo mës a fàtte jëmmal ko ba nga xam ne fa ñu nekk dinañu yëg ni la taxoon ñu xeex kat jar na ko te ña ngi ci yoon wa dina rendre hommage parfois day baax ñuy fàttali li nga xam ne mooy suñu baax le don de soi pour la patrie mu am ci ñoo xam ne dañ koy firndeel ci seen doxalin mën naa ci seppi ñaar ndax Pastef ci gox-goxaan yu bari am nañu ko sos am ci ñoo xam ne dañ koo sos ndax ñoo fa nekkoon wér fa lool waaye dem nañ ba gis koo xam ne buñ ko joxee dina mën a rawale projet bi ci gox booba dina ko gën a mën a jëmmal ñu reculer jox ko na ko jiite générosité boobu nag dañ ci woo mbooleem suñu ay responsable ak fépp fu ñu mën a nekk te exemple bi mooy Birame Diouf nii ma koy woowee Cheikh Birame Baye Fall nga xam ne ba Pastef dul dara ñi doon ànd ak Seydina Ousmane Sonko di seeti Serigne Fallou Mbacké Soy mu nekkoon ak moom teel a ràññee projet bi ñëw taxawal ko ci Touba dem ba jëmmi jamono gis ne am na ku ko war a mën a def
mu am générosité wu dem xëcc ko jiital ko léegi buñ ne Touba Serigne Cheikh Thioro Mbacké la xel yëpp di laaj di xalaat. kon su ma ñëwee fii su ma dee wax dañ ma war a jox kër dëgg ma war ñu ma jàng. dëgg la. dañ Cheikh Thioro mii bu ma ñëwee fii moo ma dalal tableau bii ma defar nii Ousmane Sonko moo ma jox bët man guddi may génn di ko defar. baax na bàyyi ko mu yeggali amul benn muskila. toppuma kenn Sonko rek laay topp toppuma kenn Sonko rek laay topp yaakaaruma kenn Sonko rek laay topp. jërëjëf. kon su ma ñëwee am na lu ma war a expliquer El Malick ñu yóbbu ko lii président Ousmane Sonko bu ma tëddee guddi moo may jox ay bëtam ma koy defar 4 avril bi parce que lii du hasard Seydina Ousmane laa toog mu ne ma defal ma bët ma def bët defal ma xaajal ma carte bi ma xaaj carte bi dafa divisé wu sur Afrique le Sénégal et le monde. macha allah jërëjëf. bëri laa ci wax El Malick dama bëgg nga jox ma invitation ma expliquer. incha allah dinañ ko programme jërëjëf. kon Birame Diouf moomu daanaka ñu def nañ fukki weer ak juróom-ñett jàpp juróom-ñeent kenn dégg ko mu onk wala mu waxtu wala mu def lu ren te mënoon na wax ne kat parce que Touba maa ko njëkk a jëmmal wala ci Bawol maa ko njëkk a taxawal parce que ca jamono ya nga xam ne ñi ngi naan ñun ay wahabit lañ ay salafiste lañ ay terroriste lañ nangam sangam kon ku mel noonu day baax ñu sargal ko léeg-léeg ñu wax ne am na ñoo xam ne ay modèle lañ ay exemple lañ générosité boobu nag responsable yëpp dañ ko war a am nit di nga nekk ci gox mu wóor la ne jàmbaar nga de yaa fa taxawal parti bi de waaye yegg nga plafond de verre yegg nga foo xam ni jàpp nga ne am na keneen ku nekk ci gox bi donte yaa ko njëkk a ñëw waaye kii kat xëy na bu ko jëlee parti bi dina gën a jëmmal dina gën a yokk su boobaa waruloo constituer un frein da nga war a am générosité wu woo ko ne ko kat ay woon jàpp naa ne war ngaa mën a jël parti bi yeggal ko fi mu war a yegg loolu moo ñu xaw a manqué Pastef te day nekk un frein kon nañu yaatal bëri na ay patriotes ay sympathisants ay kilifa yoo xam ne bëgg nañoo ñëw liggéey ci parti bi waaye li ci ëpp du leen yaatal loolu faaw ñu koy bàyyi xel bu fekkente ne don de soi pour la patrie bi ñu wax dafa nekk ci ñun. keneen ki ma bëgg a citer exemple Chérif Diop la damaa jóg Chérif Ndiaye ndax bokk na moom tamit ci ñi nga xam ne ñoo jiitu ci parti bi nga xam ne Matar Sène moom moo ko présenté te Matar Sène yaakaar naa ne mooy père fondateur parti bi mu nekk ci ca jamono yu métti nag parce que Mbàkke ba ñu fay dem boobu daanaka kër gi ñu nekkoon sa feesu ba fii may wax ak yéen tey la gën a engagé moo ne amul poste yuuxuwul laajul kon am na ay exemple yoo xam ne war na mën a tax ñu gëm ni am na ñoo xam ne bu ñu wax projet bi dañ koy dund kon mbokk yi tey dañ fi ñëw ñu jox ñu benn thème boo xam ne bi ñu koy jox nag xëy na yu bëri xewagul woon xaw ma da ngeen a gisaane xaw ma nu mu demee far man ma dal ci waaye balaa may wax ci thème bi man li ma fi fekk man dama déggoon ñu ne waa Bawol wala waa Touba dañoo bàyyi Ousmane Sonko
ah dee ñu ma gën a dee dee ñu ma gën a dee dee ñu ma gën a dee dee ñu ma gën a man kat loolu ma jaaxal dama doon seetaat léeg-léeg ci télé yi man kat dama doon gis ñoo xam ne bu ñu wax ci télé bi dama yaakaaroon ne ñun kat Pastef Touba moom fi mu ne nii war nañu ginnaaw wala Pastef Mbàkke mais ndekete yoo fii moom xaw ma fan waaye muus bi ñaanee ñeex kon thème bi ma sas mooy l'espace public numérique 2 points régulation modération et discipline militante gars yi da ngeen ma bëgg a piège wala lu mu demee noonu ah est-ce que waru ma woon a waaf rek waaye mbokk yi dafa nekk thème bu am solo parce que bu ñu waxee lépp lu jëm ci wàllu numérique ñu bëri rek dañuy xalaat aspect technologie technique mais numérique dafa jéggi loolu léegi parce que enjeu politique la défi souveraineté la défi sécuritaire waaye dafa bokk ci conditions yi nga xam ne day garantir stabilité démocratique moo tax lu jëm ci wàllu numérique wala su ma ko mënee woyofal tuuti lu mel ni réseaux sociaux yi ci lañ bokk ñoom Facebook ak ñoom TikTok ak ñoom Twitter ak Snap ak yu ni mel day tabax day mobiliser day leeral day permettre ngay véhiculer say discours waaye tamit noonu la mën a yàqee te gaaw ci noonu la mën a xaajale ay nit wala ay xeet waaye noonu la mën a manipuler su fekkente ne dem nañu ba mu ëppi loxo ba amatul ci contrôle Pastef nag exemple la ci illustration parfaite la ci ndax parti boo xam ne daa juddu daanaka ñu nàmpatal ko yar ko mu màggee ci numérique wala ci réseaux sociaux yi yaakaar naa ne yàggul dara dañu doon wax le parti des réseaux sociaux Ousmane Sonko ñu ko doon wax le candidat des réseaux sociaux loolu nag daa am fu mu jaar muy wane ne réseaux sociaux yi mën nañu ko utiliser ci anam yu mucc ay yoo xam ne njëriñ képp lay doon waaye tamit mën na indi safaan bi dinaa ci ñëw mais li am solo mooy dañu war a jàpp ni réseaux sociaux wala numérique sax laay wax su ma nee numérique mën nañ jàngat ne yooyu ci la bokk benn jumtuwaay la boo xam ne wala outil d'émancipation boo xam ne masalan dina jox kaddu wala dina jox possibilité ñoo xam ne kenn xamu leen ñu nekk ci seen ruq fële ca Sadio di wax ak àdduna bi yépp di partager seen gis-gis di taataan ay xalaat di def seen militantisme di def seen commerce ainsi de suite maanaam donner la parole aux invisibles waaye tamit mën nañ ko utiliser comme espace de résistance surtout nag bu fekkente ne dañu jàmmarloog ay médias yoo xam ne dañu tëjaloon seen bunt wala boog ñenn ñi sax daanaka ànduñu woon ak ñun jàpp naa ni bu projet bi yegsee fii tey la résistance a été organisée sur les plateformes numériques ba ñu demee ba nga xamante ne nii tëj nañu suñu siège xotti nañu suñuy affiche
ba kër bu ñu dugg sax pour réunion ñu fekk ñu fa génn ñu ku ci nekk da nga toog soro ñu utiliser les réseaux sociaux mener le combat ba yegg si fi ñu yegg si tey kon mën nañ fa organiser ay résistance waaye nekk na espace boo xam ne tamit mën nañ ci jàngale citoyenneté politique ak sax diine ma mën a jaajëfal ku mel ni sëñ Bachir Gaye nga xam ne organisé fi journée bu mucc ay ci ay fan yu néew te gis ngeen ne li ëpp ci li ñu def ci jàngaleem mu ngi koy defee ci réseaux sociaux yi Abdoul Wahab Dieye kasaalika naka noonu kon mën na nekk tamit loolu waxoon naa ko sànq day nekk un levier de mobilisation populaire qui a accompagné pratiquement grande bataille démocratique yi nga xam ne yépp ñu ngi koy gis ci àdduna bi kon outil la boo xam ne mën nañ ko utiliser pour une révolution mën naa ne Pastef lu ni mel la def waaye outil boo xam ne dañ koy utiliser pour révolution day am ay risques tamit ndax nu ñu gën a nekkee ci réseaux sociaux yi fës ci noonu la ñuy gën a exposer suñu responsabilité collective ba tax na day baax ñuy jàngat li nga xam ne mooy dérive ak menaces yi ciy am gis ngeen réseaux sociaux ni mu gaawee ci accélération des rumeurs des mensonges et des infox bu ngeen seetloo bi ñu nekkee ci l'opposition di xeex takkal yi ñu daan takkal Ousmane Sonko yépp ci réseaux sociaux yi lañ ko daan jaarale di def seeni montage di indi ay infox ak i mensonge wala à travers des lives entre autres kon loolu bokk na ci li nga xam ne ci dérive yi la waaye tamit ci menaces yi la day indi am tamit li ñu mën a wax manipulation émotionnelle wala ñu koy instrumentaliser ci wàllum politique mën na nekk ci anam yu baax comme aussi mën na nekk ca safaan ba endoctrinement idéologique da ciy am waaye liñ ci gën a ràññee bokk na ci violence verbale te gis ngeen violence physique wala réel boo gis ca violence verbale la tàmbale li ci ëpp buñ ko misaalee ci anam yu gën a suufe boo gisee ñaari nit ñi kurpañante di xeex mën nga waat ni laataa ñuy kurpañante ay saaga la woon wala wax ju ñaaw kon bokk na ci point yi nga xam ne war nañ ko noter gis ne lii kat am na ci réseaux sociaux yi ñu mën a ko tuddee l'incivisme numérique nga xam ne tooke la ci booloo même ba ci Pastef parce que mën na am benn groupe bu ndaw boo xam ne dañuy organiser wu ñooy gën a bëri coow ba ñu yaakaar ne la ñuy wax mooy dëgg ba xëy na di yóbbaale ñenn ñi fekk loolu yëpp du ci lenn problème bi nag du problème boo xam ne Sénégal rek lañ ko ñoo koy dund waaye problème mu àdduna la ndax am na réew yu bari dañoo dem ba remarqué ne lii dafa bokk ci di yàq seen société yàq seen réew ba ci sax ni ñu tànnee seen ay président am na ñu ci jël ay mesures ci benn sama voyage dama doon waxtaan ak sama benn naataango bu jiite assemblée Australie mu ne ma ñoom ñi ngi waaj a voté benn loi boo xam ne dañuy interdire réseaux sociaux yi képp koo xam ne amuloo lu weesu fukki at ak juróom benn ndax dañoo dem ba gis ne violence numérique bi endoctrinement bi ci am waaye addiction bi mu indi sax dañu war a protéger seeni ndaw yi réew ngeen gis dëkk bu mel ni États-Unis ni ñu xeexee plateforme bu mel ni ay TikTok ak yu ni mel parce que jàpp nañ ne dafa am lu ñu joué ci seen ay élection yu ni mel
te loolu question de souveraineté lay poser après Union européenne nga xam ne ñoom ñoo ci gën a sax xaw a strict avec le Digital Service Act nga xam ne dañu fexe ba mu am transparence ci algorithme yi nag bu ma ko mënee misaal léeg-léeg nga yor sa téléphone di wax ngay waxtaan ak nit waxu leen téléphone de man ak Cheikh Thioro ñoo toog di wax may wax di wax ba tudd benn oto wala ma tudd benn maanaam benn kër wala lu ni mel wala benn produit rek ma jekki dugg sama téléphone ubbi sama Facebook gis ñu may proposer ay publicité yoo xamante ne nii ci wàllum kër lay wax wala wàllum oto bu ngeen seetloo lu bari li am la foofu la réseaux sociaux yi toll waaye dafa war a am une responsabilité plateforme yi ñuy créé dañ ko war a réguler mu am une responsabilité ñu mën a protéger aussi les mineurs waaye ñu mën ci def ay sanctions yu sévères li tax ñu koy wax mooy ñëpp xam nañ ne faux compte yi lu ñu sonaloon la lu ñu ëlëm la ba léegi sax nag mais war nañu yegg ci niveau boo xam ne faux compte mënatul am par exemple bu ñu amee identité numérique wala boog ñu état du Sénégal saisir les GAFAM réseaux sociaux yi ñoom Facebook ak ni mel def yenn restriction yi mu wóor na la ne mënoo fa ubbi compte te amuloo lii ba nga xam ne compte bu ne dañuy xam ka nekk ci ginnaaw parce que soo ko deful ñu bëri dañuy làqatu ci compte yi léegi-léeg sax ñu jël photo Ousmane Sonko ne ko ci daj fekk ñoo gën a bañ Ousmane Sonko Ismaïla Yassine di ca wax lu nekk wala di manipuler wala di orienter ay yenn masse yi moo tax day baax yooyu yëpp ñu taxaw ci kon ndéem réew yi nga xam ne ñoo am doole sax mucc ñu ci Sénégal daa war a taxaw seetaat xool naka lay ñagee boppam ci wàllum frontière numérique yi mu anticiper ci organiser ko réguler ko waaye protéger ko loolu moo war a nekk suñu mbébét suñu gis-gis ngir réguler ko nag dañuy renforcer contrôle bi waaye waruñoo censurer ndax dañu war a protéger liberté d'expression ndax droit fondamental la constitution moo ko digle waaye tamit liberté d'expression n'est pas libertinage d'expression parce que léeg-léeg li ñuy gis ci réseaux sociaux yi moom li ci ëpp xaabaabal la nu mu la neexee après buñ la wooyee nga bëgg faa wax waxu liberté d'expression waaye dañu war a aar suñu réew mi tamit ci désinformation yi am ci haine bi nga xam ne ñu ngi koy gis ni law ci réseaux sociaux yi waaye tamit ci manipulation ndax loolu moo mën a tax ñu aar réew mi sàmm suñu démocratie waaye mën a utiliser le numérique ak les réseaux sociaux ci anam yi gën te nag ngir loolu am institution yi dañ ci am wàll organisation yi am ci wàll waaye parti politique yi tamit am ci wàll ndax formation ba daan am amatul dinaa ci ñëw tuuti ci kaw Pastef ndax Pastef daa judd nekk parti boo xam ne la force de l'argument la indi woon maanaam dafa indi débat d'idées formation xam-xam gars yi opposé ñu l'argument de la force utiliser dooley état nañu du ngeen ko fi yekkee waaye ñi seetlu Pastef ak sax lu jiitu Pastef ci réseaux sociaux yi amoon nay forum yoo xam ne lañ fa daan gis mooy di waxtaanee ci xam-xam lépp loo xam ne day am njeexital lu rafet ci réew mi Pastef bi mu ñëwee ci réseaux sociaux yi loolu la indi parce que bi ñuy ñëw di yegsi ci réseaux sociaux yi daanaka
utilisation bi bëriwul woon ndax ñun dañoo ñëw nekk parti bu ñu sos 2014 man maa ngi ci yegg si 2015 yegg si ni dénk ma communication ma xool xam ne ñun kenn xamuñu du kenn koo doon yëkkati Pastef bu doxee ñu naan ko El Malick wala Sonko wala Diomaye kenn xamul média boo woote pour émission ñu ne la kii kooku man du ma jël ci sama émission ku ñu xamul am na sax ñoo xam ne dañ la doon laaj dara ngir mën laa jox émission biñ toogee ba toog ñu ne daal lii daal moom li ñu mën a def mooy réseaux sociaux yi jarul dara doo ci dépenser dara lu dul paas nañ dem ci réseaux sociaux yi bu ñu demee ci réseaux sociaux yi dinañ atteindre les étudiants la classe moyenne les enseignants la diaspora ñoom dinañu dégg suñu discours bu ñu ko déggee ñooñu ay vecteurs lañu dinañu mën a tas discours bi tropicaliser ko ba mu yegg ci askan bi ñu commencé activité bu ñu def fukki nit juróom fukki nit ñu jël photo yi dugal ci réseaux sociaux yi jël texte Ousmane Sonko dugal avant live Facebook di am bu ñu filmé dugal ko YouTube muy démultiplier wu ba ñu bëri dugg ci Pastef sans pour autant mas a gis benn responsable bu Pastef mais ci numérique rek la jaar bëri nañu nekk Pastef nga yaakaar ne ba juddoo ba léegi ñooy ànd fekk mosuñoo gise ndax lan numérique réseaux sociaux yi kon ni ñu koy utiliser woon noonu ba yegsi ba génn élection 2019 gars yi gis ne parti réseaux sociaux yi kat def na fi lu kenn mësul def daanaka 17% troisième ca ngeen commencé dégg ku naan ay booyam naan ko dem leen défendre ma ci réseaux sociaux yi parce que ñoom booba la ñu door a commencé gis njëriñal numérique bi réseaux sociaux yi waaye ba fii ñuy wax ak yéen mooy suñu force waaye mooy suñu faiblesse mooy suñu force parce que ñu ngi koy utiliser di véhiculer suñu ay messages di def la promotion de nos activités masalan ñi ngi fii di def conférence waaye àdduna bi ñëpp a koy seetaan di ci défendre projet bi leader bi suñu ay idéologie mais dafa am li naan aussi le côté pervers maanaam ni mu nekkee njariñ noonu aussi la nekkee suñu faiblesse ci anam yu ñu koy utiliser ndax ñun dañoo jëlee ci doon utiliser réseaux sociaux yi de façon beaucoup plus positive di ci véhiculer ay arguments yu leer ay discours président Sonko discours les autres responsables di ci amal ay débat d'idées ñu indi ñu ci xeex ñu topp ca xeex ba gañe xeex ba jël réew ma continuer di utiliser réseaux sociaux yi comme ñu nekkoon ca xeex maanaam comme ñu nekk opposition on n'a pas encore fait notre deuil de l'opposition def mutation nekk ci phase constructive phase positive boo xam ne mooy permettre ñu fàtte ne nekkatuñ ci déconstruction ci résistance ci xeex waaye dañu nekk ci doxal réew gérer réew fësal liggéeyu gouvernement fësal liggéeyu suñu ay leader fexe ba li ñuy def yàlla xam na ne ci 17-18 mois yi li ñu def ci projet bi bari na de li jëwri ni liggéey
di directeur yi toog liggéey ànd ci ak njiitu jëwriñ Ousmane Sonko ak président de la République ak mbooleen gouvernement liggéey nañ fi loo xam ne ak fi ñu fekk réew mën naa wat ni am na ñoo xam ne ñi ñu jiitu bu doon fi ñu fekk réew mi ñoom lañ ko fekk kon heure bi waxatuñ ko mais parce que ñii dañu arrêté hémorragie bi ba pare maintenir réew mi mu ngi dox ak malgré nag coow yi am yépp terewul ñëpp a ngi xëy di liggéey di doxal lañu war a doxal ñoo ngi door a pare travaux de commission yi nga xam ne député yi moom lañ doon def ak jëwriñ yépp daanaka fukki fan ak juróom yoo xam ne 9 heures ba minuit ña ngay saytu budget bi di xool la war a dem fële ca Yang-Yang la war a dem fële ca Saalum ainsi de suite ci wàllum mbay ci wàllum càmm ci wàllum infrastructure ci wàllum santé ci wàllum donc liggéey boobu dara taxawu ci malgré la situation waaye njàmbarte gi nii gën a nekk ci ñëw fekk ñu la lebal ba gàtt ba pare ña la doon lebal taxaw ne mënaguñ laa lebal war ngeen a laaj suñu jàmbaar yi nan lañuy def ba réew mi di dox ñuy fay salaire kes loolu képp ki yeewu war ngaa poser question fan la ñuy jëlee xaalis man moom ci benn analyse bu simple laa koy def dama naan rek la daan dem ca poche ya moo ñëw ci askan lañ maanaam li ñëpp bokk ñëpp jot ci kon lañ ñu daan lebal ak yu ni mel bu ñëwoon réew mi day neex ndax lañ daan toxal kenn toxalatu ko fekk seeg la ñu daan lebal ak la investisseurs yi doon indi kon heure bi waxatuñ ko mais loolu incha allah yàggatul ndax kilifa yi am nañ ci gis-gis bu leer am nañ ci solution bu leer te gis ngeen yooyu ñëpp ñu ne plan de redressement bi premier ministre présenté récemment mu ngi commencé di porter ses fruits gis naa sax ku ne daa jël picc mi daal di voyager daa daw moom ma koy wax daa daw bàyyi fi njabootam nee na suuf daa daw day wul de daa wuti koppar te bu soobee yàlla dina ko indaale ngir réew mi loolu dafa am solo kon li ñu war a xool mooy tey jii nii nan la ñu mën a fexe ba utilisation numérique bi ak réseaux sociaux yi doon loo xam ne day jariñ projet bi te lu jariñ projet bi mooy jariñ réew mi ndax suñu jëlee tey réalisation yi nga xam ne yépp état wu Sénégal mu ngi koy def ci fànn yépp nag ci direction yépp ñu jël ko ci li nga xam ne tey organe bu mel ni BIGOUV mu ngi koy génne chaque jour wala bulletin conseil des ministres communication tey bu fekkoonte ne am na fii fukki nit yu koy jël tas ko càmbar ko ci wolof yu leer nañ jàllale ko ci TikTok bi jàllale ko ci Facebook bi jàllale ko ci Instagram beeg yu ni mel kon askan wi yëpp dañuy yëg ne am yaqin ne nguur gi fi nekk nii ñi ngi def li taxaw ñu teg leen te su boobaa réew mi dootoo soxlaati sax campagne mais coow li day bëri ñu topp ca coow la ba nit ñi duñ gis jéego yu ama am solo yi nga xam ne état wu Sénégal mu ngi nekk di ko def kon ci utilisation réseaux sociaux yi faiblesse bi mooy dëgg la bu xeex jotee dañuy xeex ba dugg boîte vocale comme ni ñu koy waxee waaye faawu tamit léeg-léeg ñu marqué stop xool def réorientation loolu nag parti bi daf ci am rôle bu mag mooy formation bi ñu war a indiwaat organiser waat parti bi indiwaat la formation du militant may jaajëfal bu baax a baax JPS département de Mbacké ndax
li ñoom Madiaw def muy jàmbaar dëgg na ndax ci campagne bi ma ko fekkee ci lalu hôpital bi moom mi ngi doon xool rek naka lay gaawee ñëw dabu bés bi mu rate alors que ñun ñi ngi doon xool naka lay fexee ba moom boppam fekkee ak tal tey bu nekkee di continuer liggéey bii ak ñi mu àndal ba dajale fi lu mel nii bay organiser conférence yu mel nii tànn thématique yu am solo yi te am na yeneen thématique yu ñu tànnoon yoo xam ne macha allah da doon wax ci vision Sénégal 2050 ci plan de redressement bi ak yu ni mel xëy na loolu dina amaat ci yeneen jamono day firndeel bi rek ni am nañu ñun une jeunesse saine et consciente et surtout une jeunesse consciente des enjeux de l'heure ndax noonu la ko Sonko doon waxee Sénégal soxlawul messi waaye masse critique boo xam ne day conscient yi li nga xam ne mooy yi tey jamono kon responsabilité yi ñu war a am ñun en tant que institution en tant que tey ñi nga xam ne ñoo yor réew mi di ko doxal mooy organiser ces plateformes numériques là réguler ko encadrer ko waaye former ba pare wéyal sensibilisation bi ndax kat réseaux sociaux yi comme la de mën nañ ci liggéey mën nañ ci sensibiliser mën nañ ci passer message ñu bëgg te am nañ ci ay firnde boo jëlee exemple ku mel ni Lamine Niass wala ay Omar borom dëkk bi ñoo xam ne dañ koo jël di ci jariñ projet bi waaye tamit di ci jariñu parce que di liggéey yàlla monter seen structure kon ñooñu war nañ leen jël comme exemple ñu inspiré ñu bëree bëri te la nga cay gis mooy donte ay ndaw lañu mais ils ont un discours responsable ndax gis nañu ay paa yoo xam ne guddeeg bëccëg seen juróom fukki at mat na waaye ci réseaux sociaux la ñu nekk fu mu gën a ñaawee rek ñu dakk waaye mu am li Xaadim Bamba Jaan doon wax ndaw ñi dañoo bëgg a baax yenn ci mag ñi ne leen du fi amee kon ndaw ñooñu ñu ngi jàngal lenn ci mag ñi ndax mag ñi Pastef moom macha allah yaakaar naa ne exemple lañu ak yeneen ak ñeneen kon dafay am solo ñu xool encore une fois naka la ñuy mën a utiliser dans la meilleure des manières li nga xam ne mooy le numérique mooy les réseaux sociaux ngir mën a jariñ projet bi ngir mën a gën a yaatal Pastef parce que li am solo ak lu coow li bëri bëri liggéey Pastef mu yaatu law ci Sénégal ba doon daanaka parti unique warul dakk te ngir mu bañ a dakk mooy di faral di organiser yu ni mel di faral di def des activités de proximité parce que am nañ cette possibilité là d'être partout dans le Sénégal mënoon nañ ko avant opposition donc bu ñu yegsee pouvoir bunduxataal ba ñu daan bunduxataal dakk na te bëri na ñoo xam ne yàlla def na yegsi nañ am nañ ndombal tànk mën a fell lenn ci seeni salaire di ko delloo ci parti bi loolu dafa war a am njeexital ci dundu parti bi waaye ci lawal parti bi fépp ci réew kon utilisation réseaux sociaux yi encore une fois nañ ko orienter ci véhiculer les bonnes actions ak lépp li nga xamante ne ni jëm na ci fësal feeñal liggéeyu gouvernement bi parce que ak liggéeyu gouvernement bi mën nañoo convaincre ku ne ci Sénégal Pastef parti au pouvoir moo tax amatuñu droit di improviser ci lépp lu jëm ci numérique dañu war a def taxaw seetlu
ma jiital ci sama bopp ndax maa ngi secrétaire national à la communication ñu travailler sur une stratégie bien définie ci utilisation numérique bi réseaux sociaux yi ngir mën a fexe ba parti bi mën a taxawu projet bi parti bi taxawu projet bi nag mooy jël yittey gouvernement bi def ko suñu yitte di ko fësal saa su nekk waaye xiir nit ñi ci l'essentiel. damay joxe benn exemple bi ñu ñëwee assemblée nationale bokk na ci li mbébét yi njëkkoon a am mooy fexe ba jegeel assemblée nationale ak askan bi ñu tabax benn site web boo xam ni lépp luy xew assemblée nationale ma nga ci biir am na wolof am na pulaar am na yeneen langue tey war nañu ko mën a fësal jaay ko askan wi ba nga xam ne ku nekk tey fii ci Touba xalaat ci benn initiative parlementaire war naa mën a dugg ci téléphone wala ci ordinateur ubbi site web bi am na fu contribution nekk mu def ko proposition ñu capté ko jox ko ñu mel ni ñoom seen Cheikh Thioro Mbacké di Ahmadou Lo ñu saytu ko gis ne lii kat am na njariñ wa ilaa proposition de loi la wa ilaa question écrite la wa ilaa ci question au gouvernement bi la wa ilaa question orale wala député bi jël ko dem fekk ministre wala directeur bi ko yore mën ko jox ngir saafara mais outils yooyu yëpp disponible na waaye xëy na sensibilisation ngir askan wi mën cee am accès di ko gis des na wala bokk jël outils yooyu def ko ay déclinaison ci réseaux sociaux yi nga xam ne moom la ñuy gën a utiliser. dañu war a transformer l'espace numérique comme benn agora bu moderne xam nga agora yi daan am ñi fa daan daje di waxtaanee xam-xam su ñuy fàttaliku ay dans les vers 2011 bi ñuy xeex waat dëgg amoon nay plateforme yu tuddoon RNS Réhabilitons notre Sénégal waxtaan yi fa daan am dafa amoon solo ba nga xam ne da nga fa daan gis ñu mel ni ay ancien premier ministre Mamadou Lamine Loum waaye beaucoup de responsables politiques yoo xam ne wala sax ñoo xam ne ci société civile bi la tey ràññee na leen dañ fa daan intervenir mu nekkoon un débat d'idées loolu la ñu war a fexe ba ramener waat ko sur les réseaux sociaux loolu moo mën a jariñ réew mi waxtaanee loo xam ne day am njeexital ci réew mi dëgg la nag saa yu xeex jotee saa yu défendre sa idée wala sa leader wala sa parti jotee nga défendre ko ci anam yamu gën a amee doole waaye toujours ci anam yi nga xam ne ku nekk dina ko mën a dégg ànd ak teggin ya ca war Assemblée nationale nag am na ci engagement ferme pour accompagner cette souveraineté numérique waaye lépp loo xam ne dina sécuriser suñu démocratie ak suñu stabilité wu démocratie te Pastef moo war a nekk premier acteur de cette discipline numérique ñun ñoo war a dicter le tempo bu ñu nangooti ñeneen ñi di ñu tardeel di ñu tirer vers le bas le nivellement vers le bas nañ ko bañ ñoo yor réew mi ñoo ko war a yor juróom fukki at warul cee xajal kenn koo xam ne daf ñuy tardeel te lii tax ñi bañ cee xajal kenn ku ñuy tardeel mooy focus sur l'essentiel essentiel bi nag mooy naka la ñuy fexee ba suñu projet bii nga xam ne askan wi dañuy wóolu ba dénkuñu ay nit faatu ci ay nit ñàkk ci seen cër ay nit tëdd ci kaso ay nit ñàkk ci seen alal projet boobu bañ a nax saay ndax
ndax mbokk ah doxul de attends est-ce que tàkk na waaw c'est bon may daaneel sax jot na ah